قينا وخنينكو بأنه أفضل من حزب سيفي الجليل. حاج مالك مني بوكنا شي يكو سيدي الحاج عبد العزيز مجا جوخ اي كيفيات تيا من أظهر الجميلة. واو نيان كو ام سولو بوكو ديغي رك خامني امنا سولو وديكو جانغ نيار فك يون بار بيس داني واخني بولا نيهي nga jang fuk suba fuk ngon bu la nexe nga seddel ko ci khamsu salawat gannaaw julugu nak nga jang ñent so nexe nga jang ñaar fuk fi marathon fi anin wahid ya man afdal al jami' wa satar al qabih nena bok na ci awrad wax siyare al azima nak allati kana yulqinuha shaykh ba'd al khawas fatatul kitab min niyat al ism فاتحة الكتاب بنيت الاسم لك اسم بكو أمبو لين لكين دكو بند ثم دي كنز المطلسم الذي لم يظهر بها أحد من خواص الأبرار سوى شيخنا رضي الله مام لينكم مسجدك جوخشي أحمد التجار تولي موتي جك نجوخه فاتحة الكتاب من يأتي الاسم ما تهنا لا كأنك نك كذا واو صلاة الغيبة في حقيقة الأحمدية مم دنين كجاني يعرف كجرم ينت واو بدي من شيخ كذا وظيفة مب مم يعرف كجرم ينت لا كذا دكلا من من نكوي جان nana fatiha binati ismi ben yon bu nek khatmul qur'ani la nana kuko jang ben yon danaka sabbal nga yalla ci bepp sabbal bu ko nitu yalla massa sabbalé mbollem xéti jamam yi nak buñ ko massa sabbalé sabbal yoy yep bo jangé fatiha kitab binati ismi moko ëpp lool nee na doy na tegtal ci màggaay fatiatul kitaab jàng ko biniyatul ism ngëneelam kenn manul xam nu mu toll lu dul yàlla mi la bind nee na bokk na ci ba ci dawrul aala moom itam ci awradul ixtiyaariye dawrul aala nag lend ak mooy dañ ni dawrul aala soo ko day jàng am na solo lool laho fadailu jamma wa manaficu kasira waaye dañ ni boo ko day jàng ku ànd ak yow te amul pas-pas dana la mujj bàyyi dima ko laajee sëñ Babacar Sy def ma ne baax na de waaye nag boo ko day jàng ku ànd ak yow te amul pas-pas dana teqalikoog yow yaa xam nag da ngay jàng wala da ngay yërëm jaam yi nga ànd waaye yërëm leen it ba bàyyi ngëneel bu day noonu jaru ko na nee na ba tey bokk na ci zikar awradia zikru alfin min ismillahi latif junniy latif ak téeméeri salaat fatti jine la tuti mer safati mo la ci ahmed tidiane wax ni kuma saxol ni dana ko takko dana la saxol ni dana la watal ni da nga am dépense ba ba ngay dé jine la tif temer salatul fati ne ku ko saxo cheikh ne na dana la garantie ni da nga am dépense ba ba ngay dé motam mag ni ñep diko parce que latif dafa am solo mi ngi mel na maa ngi koy wax benn nit barkeem dafa ñëw indil ma latif bi nga xam ne moo di bu ñeenti ñeenti bi ñeenti junne ñeenti téeme ñeen fu ko ñeen ma ni ko waaw kii yow tam kenn du ko jànge nii kan subaan wa waaw sabaxan wa masa boo bëggee dépense
ba bëggul dépense na nga bay fi fi jamul mom la cheikh joxe pour wuté ko dépa maniko gis nga maniko gis nga maniko magni dañ koy bind nonu rek bayyi la duñ la won nak nang koy jang ndax dañu bañ ku jog jaar ci maniko ñenti junne ñenti témer ñen fu ko ñenti ci lopi maniko dafa am ñu koy jangé da xam ni ngui koy jangé da fam yoy jital d'abord do koy jang maniko te gannaaw témèr bu ne da fam lo wara jang gannaaw ñenti uqad yeb amna loy jang sonape maniko da ngay jang sourate yasin suratul mulk maniko yasin boko sété ñenti rahmané nga ci ñetti allah ho nga ci suratul mulk ñenti rahmané nga ñetti allah ya xam nak nañ la koy waxé way nak ni ñom dañuy ratti non rek ah neena nak su ko defé neena ak yenen ak yenen tariqa bi li ci nek ci awrat xajul ci nit xajul ci nit kayfiyat yi ci latifi rek manoko jexal kayfiyat yi ci hizbul bahri manoko jexal hizbul bahri amna ci lo xamne boko jangé legi kër go bëgg mu tak waye nak yay seen ndax jaral na la ko ndax la nga la li cey dal yow tam nak ndax joxuñu la ko pour nga di ci gañ nit ñi waye amna kayfiyé bo xamne bokoy def legi kër go nit ko rawhan bi demal tal ko mu tar fofu lañ may yam lo mané la mam babakar jang waxone bako alhaji mali yone ci sama am safetu mu ñew tollu ca seng ba ni xeneen pire safetu sonu safi nekkam ni waaw mu jël ko saaku ba ni ko señu alhaji la ko jox mu ni ko ana mu mbay yegul dar mu ni ha fofu la baxem la won de man dam fofu lañ ma xem la waaw amna ñu ko wax de hizbul bahri neen dal bëggu ñu ko koy jang guddi ñu ni ko koy tu saxo du ko jang guddi botul bala nga de duggu kasso way nak man de dama ko wedd ci xol na dina koy jang toujours guddi nak leg leg lepp ci dama koy jang so guddi la dama ko wedd ci xol neena nak ak yenen ak yenen dairatul falak al athir dairatul ihatati ay yepp nga fa neena am ci yo xamni ken du ko bind ci keuyit ci sa nagu beut rek dañ la koy won rek neena yoyep nak ay askar yo xamni dañ nako jang fil fatratayn as sabahiyya wal masaiyya ci suba ngon ak yi nga xamni taqdimuha laylan ba'da muntasif al layl waaw tayu amna tayu amna waye tayu nita cey ag nak waaw ne tayu amna waye nak lima ci seigne moussa ñang waxon nak munu cheikh alhadji may def len waxon ni dal su ngeen baye yobbu re baye fi tayu te diko jang ci kayfiyé bi mu wacce waaw lolu ko cheikh alhadji malik waxon su ngeen yobbu re baye fi tayu bi te diko jang ci kayfiyé bi mu wacce tay nak amna waaw tay amna kay raye nak ñe ca tollu ñun daal suñu yebo yem ci kuddu ñu rafa ñu ci baxu rek neena nak kon yoyu moy awradi tariqati tijani al awradu lazima wal awradu ikhtiyariya muñu nak zikkar nak wax nañ leen limuy jëri nit yeb di zikkar yere sa course di zikkar da fay purifier sa am bo di zikkar sa am day sel lu joge ca hadratu qudsiya
sa am dana ko meuna capter bu sa am tilimé nak du ko meuna capter ni ngi melna lañ gu xur rek asiyé du ko japp neena lol ta imam an-nawawi wax ni lu nek am na mbugal ne mbugalum arif billahi modi mu bayyi sikkar neena ñu laaj al-waqti an az-zikr mun moy nga genn min maydanil ghaflati ila fada'il mushahada comme nima len ko wax nek dunul misri neena ku sikkar yalla lu bari fatte li le weur yeb te bo xasse fatte li le weur yalla rek nek ci yow yalla itam amna fu muy jaar ak yow nak te nit ken manul joti ci hadara yalla ba ci ludul sikkar motax ñiko bëgg dandal duñu dem ñiko bëgg dandal duñu dem moy suñu mbokki nar yu xonku yi nga xamni lepp luñ fi fekkon muy dolli nit ci diinem dañ ko dakk nawafil yi ba'da salawat al khamsek nawafil laylek yoyep dañ ko dakk tek même bay xatu salihati sax dañ ko dakk kabar rek julli jog dem bëgg xam yalla fo koy xam bëgg am ngeenelu yalla fo koy amé yalla kay bala nga am ngeenelu nak da ngay cioba rew neena hadara yalla ken du ci jotti ti zikaro neena ku saxo sikkar ci bir sel te se bir bu selé duggu hadara yalla daf lay yomb ngeen deg ni ko waxé won rek cheikh omar fouti radhiyallahu anhu néna zikkar moy sabo bu texé aduna ak alakhir day dakk sheytan da fay contane lo yalla da fay indi wërseuk da lay jappandal sey bëgg bëgg boy sikkar sikkar da lay mujj lambe malanum tey ba kula gis respecté la néna da fay lay tax yalla sopp la nga man di fuglonté ak mom da fay lay may nga jégeñ yalla ak delu ci mom da lay ubbil babu ñeegal da fay jox ab jambi ak mag ak yalla day mujj nga am ci sawal waaw ni la koy won kay moy legui rek am na ñuy jaar ci mbedd mi dem kenn di yeug ni jaar nañ fi na fi alhaji abdul aziz jaar legui rek ñi kër ci kër ci kër ñi sepp ci mbedd yi naan ko si malik lan la han am na fu mu jaar fu nit ñi jaar dulu ko yalla yene may ko ko rek ni la seigne babakar ci waxon dafa genn ci sal bi nit ñi jog ciow li keur tu keur ay tok len bu ñepp tok mu ñew tok togayam gu yar bobu gor gi amal lo niko seigne bi salatul fatih bi ñi war da ngay war mu niko ah xawma ñaari salatul fatih de ben bi cheikh indi rek la xam mu niko man jogena marché bi fi kenn yuuma teew nga jog rek nit ñi dama gëré sene mu ne ah amadou lolu nak dom bay du ko may dom serigne du ko may talibé ku ne yaay am sa farlu bop dox ba fekk ko fam nak nga ñu ko dankul yalu amu dafa am lo xamni kenn du ko maye ya koy wutal sa bop soko wutale sa bop am ko soko wutal sa bop do ko am motax kon yeen ni ñaan tariqa bi ngeen di gorgol ci awrad bi awrad ikhtiyariya al lazim wal awrad ikhtiyariya ndax itam ni seigne babakar ci daan wax rek neena yu ndaw ndawan yi pognet la te pognet moy jafal ngangi pognet moy jafal ngangi so beugé nak am ci yefi yalla yi yu ndaw ndawan yi do ko tayal nawafi yi
wala nga julli tisbar nga sanni ñaari rak so julli tisbar nga sanni ñaari rak wala nga julli takusan nga sanni ñaari rak boy julli timis nga sanni ñaari rak wala ya xam ba juroom ben sa boy julle ge nga def ay nawafil do def shafaat witr julli yor yor julli yor yor ni mu am solo Seigneur Babacar Sy mom wax ni amone ben nitu yalla bo xamni demone na bu julli yor yor so amna ci martaba waye ba mu songé Cheikh Ahmed Tijani dem na bu bayyi julli duko bayilo nitam mu melne kon nak tabarakallah yena ma waxon na len waxtanal ci azkarut tariqati wa awradha nangok yena ngok yen ñuko ñaan ñuko ñaanagul diko takantiku wana ko barki dem ben way daf ma ni ndax ñi juddu ci tariqa bi te ñaanaguñ ko ci lañu bok man ko ñom ñep ci lañu bok ndax ci garantie ba lañu bok mané ko xamni ba ngay latu juddu garantir nañ la ni da nga man nga bok ci sa yiwu bay ak sa yiwu mam mané ko kon boko ñaané ci nga bok boko ñaanul ci nga bok mané ko te itam walax ndian ndox du ko reey ndax ci bir ndox mi la juddu mané ko ko xamné nasir al haqq bil haqq mo tok nga genn ci nga bok soko ñaané ci nga bok soko ñaané gul ci nga bok bo bang koy ñaan kon li am solo rek moy de len wax xalé yi ngeenelu fariqa bi di len waxi danger parce que dafa am ngeenel yudul jeex mais ami danger su ba defé danger nak ngeen di len ci yé rek ñu gën ko normal gën ko respecté bi ci def nak modi rek wax len ni ñi ngi len di ndokel yeen wa muktafina ci seen bes bu mag bi ngeen maynu ko nun mag ñi tay parce que nous ñep jullé nañu tiwawone juma muy ben xeer nga jëm ci ñaari picc jullé nañ fi juma ziar nañu rawdu yi lako dalé ci sayyid al hadji malik jaar ci khalifa am bi tudd jaar ci cheikh abdul aziz ñom ñep ñu ziar leen te yene nu ko sababal dunu man ludul sant len cheikhou ci bir hadra bu tedd bi nak ñuy yem itam effort yi ngeen def ba meuna dajale surtout Babacar Sy nga xamni ñoy ndawi tariqa bi di ndawi hadratu tijani nu remercier len itam ci dajje bi nga xamni mbegu ku bax la ku bax te beng ci ndax dajje la bo xamni xalaat yeek ruux yeek conscience yeek diggante yeek yépp dana ci dolliko preuve bi moo di waa kër Serigne Touba ngi ni te ni ñu moomee foofu ñu jóge noonu la ñu moomee fii ni ki nga xamee ni yéen ñii itam ni ngeen moome fii noonu ngeen moome foofa mu di Serigne Cheikh Mbacke bu Serigne Gawane
doomu Serigne Gawane, doomu Mame Thierno Mbacke. Serigne Mbacke, Serigne Modou Mbacke bu Serigne Fallou Mbacke. Serigne Aboubakar Sarr, di dom ci kër ga di ci talib muy dajje bo xamni kon nima len ko waxe wa an jimlaas la tay jimlaas ngeen def na yonenti bi jimle won Masjidul Haram ak Masjidul Aqsa tay jimle ngeen Touba ak Tiwaon tabarakallah di dajje bo xamni bokk gi daf ci gëna deugëre sen bay bu tedd ba ngi ni tok del Hadji Malick Sy wana ko kërok ni ko ku yiw nga li yiw ngay wax lu yiw ngay def wallahi Maudou Sy masul wax lu dul lu yiw masul def lu dul lu yiw yalla ko yalla fay waaw mo len dir wallahi ndeysal non la ko yalla bindé yalla ko fi yalla bayyi te jox ko martaba baye mak bu mama nana sen dajel waxan delosi na ci suñu xalaat ben ngeubbu tuti ba jege won ci sahabatu rasulit wa anu la ali ajma'in gis nga xam nga yonenti bi bimuy wote ñen fukki at la amul ci yeen ku jéggul ñen fukki at kër ku leen tudde nak xalel daf leen di nak Abou Bakar Sadiq bam koy top di and ak mom fan wéré at ak juroom ñaar la am Sidna Omar bu muy dugg ci l'islam bi ñaar fukki at ak juroom ñett la am Sidna Ousmane nonu Sidna Ali gënon leen tuuti té ñooñu li fi nek ñoko fi def mu mel na kon yeen yene ndaw wi tariqa bi yene ndaw hadra bi su ngeen xébé seen bop rek def musiba wala ngeen jappé seen bop ni ay xalel ngeen dédét ay soldat yi l'islam ngeen té dafa am ay défi yu leen di xaar dafa am défi yu leen di xaar bokku na ca shaytané ak bakkan ak banéxu bakkan défi na il faut ngeen xex ak mom bu gisé yonenti bi préparé ndaw wax ni juroom ñaar dé yalla dana leen tantal ëlëk fa tantu dul amé juroom ñaar yoyé mu bolé ci ndaw lu waron toll ci fo di bëgg bëgg lu yalla comme ni ngeen def neena juroom ñaar ñooñu ndaw ci la bok ndaw li jaamu yalla di wut yalla ci bi nga nekké jeunesse gis nga yalla bour la bo xamni fari la fi nga tollu cheikh tidiane momako waxon mo ma gis nga aziz fi ndaw di tollu ba bu solé xaftanu bazin bu génné dajé xalé yi jigen ñi ñu ko oh tu es bon hein bu solé costume ak cravate bu génné dajé xalé ñu ko ah té hein ti crana hein mun mo yalla fofu la ko soxla na ci sedd yalla mamam tuuti motax yalla bëgg ku ñongal ndaw no usukum bi shababi khairan ma ngi leen dëng ci ndaw yi yiw parce que dañu am tendresse de cœur
dañu am tendresse de cœur mu ni te bima ñëwé mag ñama won gannaaw ndaw yi and ak man yonentibi moko wax né bima ñëwé woté halafani shabab wa khalafani shiyukh mag ñom abu jahal ñom abu lahab umayyah ibn khalaf mag ñu bon ñooñu ñoko won gannaaw ndaw ñu bax ñaako wuti ñom ali ibn abi talib ñom umar ibn khattab ñom khalid ibn walid mus'ab ibn umayyah ñoy ñoko and ñoy ndaw ya andon ak yonenti bi ño défendre drapeau l'islam ba mu floté ci monde bi yépp ngén am ay défi yu len di xaar ngén war ko préparer bokku na ci bakkan motax yonenti bi wax ni man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj ngén lool yépp pour protéger ndaw néna ndaw su amé carte nu sey na sey téla am jabar da fay bax ci ndaw téla am jabar way dik ci tu rek way dik ci tu dama bañ ndaw waaw parce que dafa am bo xamné bo fa tolo sa bakkan daf lay am ñum lay xir yoyu mu lay xir nak so télé sey ñu may la jamm moto mu ni ku mëna sey ci yeen na sey parce que aghdul lil basar wa ahsanu lil farj so télé sey mucc ci xalé yi way bo tolul sey nak fa tol xalé nan na mama yam kay mu del wax yonenti bi ni yalla ndaw lu amul passion daf ko yem ndaw lu jaarul ci ndaw daf ko yem il fa ndaw jaar ci ndaw waye nak bu mu upp tetam li seigne babakar ci daan wax rek sabiyan walaw kana nabiyyan ndaw de ndaw la rek donte yenente la mune na yem ci tepp saket yi de ak yek ci garab yi ay ne jek ba ngon nga sanse touro sa parfum bu neex jaar fa ngay jaar ba yegg fa ngay jegg ne ah ëpp na sabiyan de su ko defee kon yéen na ngeen préparer def face défi yi leen lancé wu.